هل في البسيطة غير الله الرحمن جل المهيمن عن سال وعن سال بيس احتجان خليفة نس نعم الخليفة نجل القطب سيدنا سمي أحمد غوث الكون تيجاني بيس احتجان خليفة نس إن كان جدك عبد الله منفردا في غزوة البغي وادي فاتبا جاني باي شيخ تيجان باي شيخ تيجان باي شيخ تيجان ورم جني إن كان جدك عبد الله منفردا في غزوة البغي وادي فاتبا جاني باي شيخ تيجان خليفة نس وابنه البر في شأن الجيوس على ذوي التنطع من أصحاب خسران باي شيخ تيجان باي شيخ تيجان باي شيخ تيجان ورم جني جبرت للدين كسر الفتح حين أتى فرعون الأمة من مصون شيطان يا ابن الخليفة نجل الخطب وارثهم في السر والجهر قد حويت رضوان صلاة ربنا وتسليم قاتبة على المصفع خير الإنس والجان دين آمن عندم دمبو جارتي يونو تيجان دامم لا دلسينا جارتي شيخ تيجاني دين آمن عندم دمبو جارتي يونو تيجان دامم لا دلسينا جارتي شيخ تيجاني وخلن دين آمن عندم دمبو جارتي يونو تيجان دامم لا دلسينا جارتي شيخ تيجاني دين آمن عندم دمبو جارتي يونو تيجان دامم لا دلسينا جارتي شيخ تيجاني بايس خليفة نس yow siggil nga diine l'islam ta booba aw ñooñam ñu ngi ko war di seetaane diine amoon na ndam jaar ci yoonu Tijaan Mawla del sina jaar ci Cheikhu Tijaan yaa doon Xalifa Ñas mi doon nay Alhaji Abdallahi mi doon hon yonnen doon Cheikhu Tijaan diine amoon na ndam jaar ci yoonu Tijaan Mawla del sina jaar ci Cheikhu Tijaan mam Abdu buy fi'al fa'il jadi mam Khalifa bay Seex Khalifa Ñas yaay maf'ulu yisaani diine amoon na ndam jaar ci yoonu Tijaan Mawla del sina jaar ci Cheikhu bay Seex Tijaan ba diine soxlawoo bocci jaasi xeex ci l'islam samam ja moo taxaw keroog paate ba jaane diine amoon na ndam jaar ci yoonu Tijaan Mawla del sina jaar ci Cheikhu bay Seex Tijaan taariixa xëy taxaw soxla wat ku faron xañam sa bay ba moo taxaw bocci jaasi Tijaane diine amoon na ndam jaar ci yoonu Tijaan Mawla del sina jaar ci Cheikhu bay Seex Tijaan noonam ya del siwaat te juumam ya ak jàkkaam l'islam di laqatu ñépp naan ko ndeysaane diine amoon na ndam jaar ci yoonu Tijaan
la mawla del sila jaar ci Cheikhu Bay Seex Tijaan yow rekk yaa taxaw bocci jaasi songu noonam l'islam jëlaat cëram say tiitar di saawaane diine amoon na ndam démb jaar ci yoonu Tijaan amam la del sila jaar ci Cheikhu Bay Seex Tijaan hem na Xalifa Ñas mi la dippe Sërif bi Tijaan xamoon na bis ci bis yaa fi nekk ndaanaane diine amoon na ndam démb jaar ci yoonu Tijaan amam la del sila jaar ci Cheikhu Bay Seex Tijaan mboolam murid yëpp ak Tijaan yi ak ñu dul ñoom ñépp lay sago nan siggil nga soodaane diine amoon na ndam démb jaar ci yoonu Tijaan amam la del sila jaar ci Cheikhu Tijaan wax leen ku am leneen jëlal danga bàyyee ñok sunu sërif bi kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane ku am leneen jëlal danga bàyyee ñok sunu sërif bi kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane def leen ni loxo ku am leneen jëlal danga bàyyee ñok sunu sërif bi kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane ku am leneen jëlal danga bàyyee ñok sunu sërif bi kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane loxoy kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane xalifa bi kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane na Yàlla bur saxal ay mayam ak teraangam ci lampi diine ji ak leeram ga Tijaane ku am leneen jëlal danga bàyyee ñok sunu sërif bi kuy tiitëru sa jiit ñun de jàpp nañ jaane xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér